mbokk internet Dakar People yi tey nag ñu ngi fii seet si koo xam ne kenn dootu ko laaj ci réew mi ñu gën koo xam ci turu Serigne Babacar Diop sëñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay di wax a'uuzu billaahi samiil aliim mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ibrahima innaka hamiidun majiid wa baarik ala muhammad wa ala ali muhammad kama baarakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamiidun majiid rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq di leen fay di leen wax tarfadan. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax sëñ bi dañuy dugg nag ci waxtaan bi tomb bu njëkk ma lay laaj. mu ne sëriñ wax seet. ñu bëggoon xam ban genre seet ngay def. waaye ñun moom yàlla dogal na istixaara la ñuy seetee maanaam nit ki tey soo amee soxla daf ñuy jox turam ndeyam ak ay atam bu ko defee incha allah lépp lu mu aajoo xam rek danga ko wax bu soobee yàlla. dëgg la macha allah maanaam su ma la déggee yéen benn xeetu seet kese ngeen def mooy wàllu di saxaar. d'accord ma ñëw ci beneen tomb bi ñu ci wàllu faj. yaa ngi ciy yëngu bu baax ñu xam la ci mënoon nañu xam yan feebar ngay faj. waaw xam nga fajkat ko xam da ngay faj di ñaan doon na rek nangam ak nangam rek laay faj nangam ak nangam rek ci lay ñaan ndax ñaan yàlla moom dafa yaatu faj tam dafa yaatu feebar yàlla wàcce yëpp benn bu ci nekk wàcc na garabam li yoon saa wax salaam wax ne ma anzalallahu daan la anzalahu shifaa yàlla wàccewul benn feebar lu mooy wàcc na li koy saafara ko defee di gën a yaatu moom ci jamono bi ci xeetu feebar yi nga xam ne ñun fu ñu toll rek ñun ñu koy tawat bokk na ci lu mel ni hémorroïde lu mel ni diabète lu mel ni hépatite B lu mel ni impuissance sexuelle ak tam wàllu rab sonal nit ñi trop ak lu demee ni ndoxu siti yooyu bokk na ci nga xam ne nit ñi moom bu dee fukk ñëw nañ ci yow juróom ñetti wala juróom-ñaar yëpp bu ñëwee loolu mooy nekk seen soxla. d'accord ci wàllu faj laay des ba tey ñu xam ma dégg léegi nga ne dangay faj rab est-ce que dina dem ci doomu aadama. rab xam nga àndandoo la dafa am àndandoo bu baax am àndandoo bu bon. rab moom la arab di wax xarin nga xam ne képp ku yàlla bind rek dañ lay wakil ak àndandoo boobu ñuy wax rab. am ñoo xam ne rabu cosaan lañu am nga xam ne rab bi dafa leen di gàllankoor am ñoo xam ne rab bi jinne joo xam ne dafa leen bëgg rek topp leen moo xam jigéen la mën na koo dogaale buy dem marché mën na koo dogaale suy dem xew mën na koo dogaale itam sax ci ay cumikaay bu demee ba nga xam ne gis na mbërëg coton boobu nga xam ne moom lay pare mu nekk ci mbalit mi ndax jinne yi dañu bëgg deret mu jinne yoo xam ne jinne yéefar yi dañu bëgg deret bu ko defee mën nañu topp foofu ndaw si nga xam ne muy góor di jigéen mën naa gàllankoor góor mën naa gàllankoor jigéen ñii daf leen topp ci maanaam cosaan ñii daf leen dab bu ko defee dafay mel ni comme xaj boo xam ne rek nit ki da ko yor mu dem ba mujj nekk xaj boo xam ne dafa agressif léegi xam nga am nga sa xaj yar nga ko ba màgg na léegi bëgg laa sonal doo ko rey dangay dem ut dresseur moom moo xam na lay dresser xaj bi ba xaj bi nangul la léegi dootul nekk xaj boo xam ne dafay soxor waaye daf lay jariñ boobaa dina mën sax nga di ko yónni muy dem di ñëw dana mën di la garder dana mën di wéttali sax sa njaboot noonu la mel fi ne rab am na njariñ ndax nit ki rabam su fekkee rab bu baax la dina ko def bu waree def lu bon rek mu tere ko dana ko yee itam waxtu julli jot sax mën na ko jógoon nga julli dana ko jàppale ci lu bëree bëri dara dana am fenn sax musiba mu war faa jaar rab bi na ko
bul jaar foofu, jaaral fële, mu daal di dévier loolu. fekk rab bu baax moo koy def. bu dee rab bu bon nag moom dafay jaxase nit ki, daf koy doyadiloo, daf koy fàtteloo, daf koy tayalloo, mën na koo jàpp sax ba su fekkoon dafa nekk jàng ba nga xam ne war naa ut liggéey, day xëy xëy rek toog, day mel ni comme ku musul jàng la mu jàng lépp mu fàtte ko, dootul bëgg a sangu sax mënti na ko bañ a def. bu dee kuy liggéey mën na koo xëy xëy bàyyiloo ko liggéeyam, fekk rab da koy def. mën na tam jàpp nit ki maanaam wàcc ko ci niveau nit ba nga xam ne boo gisee rek da nga xam ne kii am na lu nekk ci moom, fekk rab moo koy def, rab bu soxor. kon dafa am rab bu baax am rab bu bon, dafay bu mu ci mën di doon rek. rab bu baax moom la ñëpp ñaan yàlla. rab bu bon képp ko am da ngay fexe comme li ma la wax, nga defee ñun am nañ ci yoon yoo xamante ne dañ ci jëflante ak nit ñi. ci ñaata diir ngeen koy faj? ci 9 jours, maanaam ki am na rab sonal na ko, nga defee am na lu ñuy jëflante ak moom ci 9 jours rek incha allah rab dina ko bàyyi. d'accord ñu jógee ci loolu mu ñëw ci wàllu liggéey am na. waaw xam nga saaxir maanaam mooy njabarkat, njabar am na. laa yu suuf saaxiru xëy su ataa lay alxuraan wax. nga xam ne njabar jàpp na sax suñu yonent bi, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ko jàppoo yàlla daal di koy wàcceel saaru fallax ak naas. bi mu ko wàcceelee saaru fallax ak naas léegi loolu moo toj njabar gi. kon alxuraan yi ñuy déggee foofu daal ne lu mu ne shifa uli naas la alxuraan. képp koo xamante ne ni njabar jàpp na la sa kër alxuraan yaa ngi fi, ko defee day toj liggéey bi, dindi gàllankoor yi nga xamante ne ni njabar gi def na ko. d'accord su ma la déggee maanaam liggéey am na, ndax nit mës na ñëw ci yow ne la liggéeyal ma diw wala nga dindil ma liggéey bi nga def? waa ñaar yëpp am na. nit ñëw na ne ma liggéeyal ma diw, bu ko defee dama lay tontu ne la loolu moom lu xaraam la, boo ko dara jaral. xanaa lenn kay, masalan tey góor ak jigéen di génn, ku góor ki financé lu bari ci ku jigéen ki bëgg ko war gi mooy gis na keneen, léegi moom la xeeb na kii, léegi day bëgg dem ci kooku wan ginnaaw ki, boobaa mën naa ñaanal ku góor ki ba ala kulli xaal ku jigéen ki kenn du ko takk, moom rek moo koy takk. waaw bu dee itam ci wàllu liggéeyal nit, maanaam nit ki ñëw si ñun bëgg ubbeeku sa kër alxuraan yaa ngi fi, turu yàlla yaa ngi fi, nga ñaanal ko yàlla. bu dee koo xamante ne dafa am liggéey bëgg a avancer noonu, bu dee koo xam dafay toppatoo ay kayit, waa ci loolu lañuy des ba tey. yaa ngi wax léegi moo bi wàllu ubbeeku ak wërsëg. seen xam-xam ci loolu. waaw xam nga dafa bëri ay secret yoo xamante ne dafa gaaw ci ibbi nit, gaaw ci faj aajo. am na aajo yoo xamante ne ñun bu ñu ko nit ki diisee, bu ñu ci fanaanee, bu ñu xëyee suñu borom faj aajo bi. bu dee tam ci wàllu nit ki nga xam dafa bëgg ubbeeku wala bëgg bayre ak yooyu itam dafay mel comme faj bi rek, dafa am secret yoo xam ne loolu lay dox. xam ne loo xam moo xam lu ñuy bind la, moo xam sunguf lañ lay jox, kenn ku nekk ali faj aajoom. bu ko defee bu ñëwee ci yow di nga xam ne nanga mooy faj aajoom incha allah. maanaam su ma la déggee yéen a ngi yëngu ci loolu yëpp, cat lu ñuy fànkal doomu aadama. cat du fànk, cat day yàq. lu muy yàq. ndax al aynu xaq lañ wax, bët lu am la, làmmeñ lu am la, waxteef lu am la. cat dana delloo nit ginnaaw, dana waral ci nit ki su dee nekk na ci moom alalam di yàqu, muy yëg feebar boo xam ne du deltu ginnaaw mukk. dana waral ci moom itam mu lu mu dugg rek maanaam du am avancement. dana waral ci moom alalam yëpp yàqu. dana waral ci moom bu dee dafa nekkoon ku nekk ci yoonu réussir, am ay oto ay kër ak yooyu, dama dem ba nga xam ne
du am sax du xam sax lu koy jaayloo ay këram du jaay ay terrain otom mujj paan du amati lu mu ko dépanner mujj liggéeyam yàqu mu dema ba nga xam ne du amati sax lu mu mën a jàpp pour suturloo si cat mën naa dellu ni noonu ginnaaw mën na koo sax yóbbu bakkanam ndax yoon sa asam dafa wax ne lépp sama xeet cat moo leen di yóbbu waaw kon cat lu doy waar loo xamante ne kenn ku nekk rek na koy muslu jamono bu nekk. te yéen am ngeen ci saafara. waaw loolu tam comme li mu wax ci ginnaaw rek ne kii ñaan moom yàlla lay ñaan sukkandiku ci alxuraan ak turu yàlla ak sunguf yi nga xamante ne dana dox ci loolu ndax yàlla bu ñu wàcceelee garab yi pour ñun bu ñu amee soxla mën koo jëfandikoo moo tax waaw. di leen fàttali rek na ñu ngi toog ak ki ñaan Serigne Babacar Diop sëñ bi ma ñëw ci leneen mooy wàllu góor bu tëlee. waaw tële moom jamono bi ñu toll tembe li ko dalee ci âge u 25 ans ba 45 ans lu ci bëree am nañ jafe-jafe boobu damay wax ne tële ñenn ñi ñoo jàpp seen bopp dañoo tële ñenn ñi tële nañ naam waaye lekk yi ñoo ko def ñenn ñi ndoxu siti moo ko def ñenn ñi masturbation moo leen ko def ñenn ñi hémorroïde moo leen ko def ndax tey góor bi nga xam ne am na jabar takk na jabar bi muy takk jabar bëgg mu ko ci dugal xoolu sax ndax kii ku mu war a takkal am déet ndaw si mu takk maanaam li mu fo ku góor ki fowu ko waaw nga xam ne góor yu bari dañ jàpp na ñoom dañu tële fekk tëlewuñu dañu ànd ak jigéen boo xam ne dafa jaar fu ñu jaarul ñoom masalan jigéen boo xam ne tey laata muy sëy ak ku góor kooku jaar na ci ay yeneen góor foog ñoom te góor ñu bari bu fekkee dañu bëgg a foog jigéen dañuy jëfandikoo loo xam ne dañuy mën a yàgg trop ci jigéen bu ko defee nag dañuy yàq jigéen boobu léegi jigéen boobu bu demee bu dugg sëy itam dafay yaakaar ne bu jëkkëram amee yenn minutes yi normalul fekk normal na kee mu doon seqal dafa am lu mu doon jël te moom mi dafa am doole boo xam ne naturel la moo tax itam côté boobu bëri na góor yu jàpp nañu dañu tële fekk tëlewuñu. d'accord mais su ma la déggee daal yow am nga ci saafara. waaw bu fekkee koo xam ne dafa tële bu ñëwee si ñun liñ koy jox jour bi ñu ko jëlee rek day daal di incha allah moo xam jabet moo ko def moo xam hernie moo ko def moo xam hémorroïde lu mu ci mën di doon rek bu ñu ko joxee traitement bi ñu koy jox bu ko tàmbalee jël rek mu dem incha allah. incha allah yal na yàlla fay doon. waaw bu jógee ci góor ñi damay ñëw ci jigéen ñi kër yi tas na ndax loolu jigéen ñaa ngi sëy ci kër yi doom tëlee. waaw bu dee wàllu am doom góor ñi ak jigéen ñi ñoo seq sëy bi mën naa jóge ci ku góor ki comme mën naa jóge ci ku jigéen ki moo tax bu fekkee ne couple dañ ma oo pour ñu jëflante ak ñoom ci wàllu woowu dama leen di wax ne bu ñu mënee ñëw ñoom ñaar bu ñu defal leen consultation moom mooy gën su fekkee ne ku góor ki nekku fi masala mu nekk bitim réew dama ko naan na ma woo waaw ndax bu fekkee yaa ngi faj ko góor ki te fajoo ko jigéen ki mën nga bañ am résultat booy faj ko jigéen te fajoo ko góor ki tam mën nga bañ am résultat mais su fekkee ku góor ki mu dem na ba xam ne moom li ko dal ci moom la waaw mën naa jóg rek moom mu faju jigéen tam bu xamee ne ci moom rek li ko dal ci moom rek la mën naa jóg faju mais bu dee ñoom ñaari ñëpp ñaari parti yi kenn xamul ne xamaguñ lan la ñu li gën mooy ñoom ñaar ñu ñëw ñu jox leen traitement incha allah. waaw loolu leen ma ñëw nag ci wàllum papier ku ne papier wax ni nekk bitim réew wala kuy lijjanti fii papier mu të ba ci concours. waaw lijjanti papier moom ba ci ki déposé di xaar ñu woo ko wala ki nekk société di liggéey sax bëgg avancement wala ki dem bitim réew bëgg ay kayit wala bëgg liggéey wala ki nga xamante ne dafa bëgg maanaam day ut sax maanaam loo xam ne danga koy joŋante yooyu yëpp ut kayit la
ki nga xamante ne ñun defal nañ ko li ñu ko ci defal mu jëfandikoo door dem ci ut la muy ut yàlla mën naa dogal bu gaaw bu àggee rek daal di am ko su dee comme dafa nekk bitim réew mën nañ laa déggal sax sarax boo xam ne da nga koy def soo ko defee boo demee rek da ngay ut nga am ko moom daal bu ñu xamee ñun dëggantaan fa ñuy jaar ak yow rek kenn ku si nekk ak fi ñuy jaar ak moom du bokk ak fi ñuy jaar ak moroomam. loolu nan lay demee nit ñi ñoo bokkul wala kenn. nit ñi bokkuñu xam nga dafa am ay tabia lu ñuy wax la waxu dafa am lu ñuy wax maanaam tabia boo xam ne maa yu am turaab yu am xawaa yu am naar yu ñu naan nitu ndox nitu ngelaw nitu suuf nitu safara yooyu moo tax kenn ku nekk ak li nga xam ne moom mooy doxal mbiram waaw mooy doon ñaanam. am na solo trop bu ñu jógee ci loolu nag ma ñëw ci jigéen bu bëgg am jëkkër jigéen bu bëgg dugg ci sëy. waaw xam nga ki bëgg a dugg sëy benn mën naa nekk ku ñàkk bayre la ñaanal ko bayre jox ko li nga koy jox mu am jëkkër mën naa nekk tam koo xam ne rab moo ko gàllankoor mën naa ko xam ne cat moo ko gàllankoor yooyu yëpp dafay am mën naa am nag koo xam ne dafa toog yëg taaram ku ñëw mu dàq la ba jëkkëram dem yooyu yëpp day am. te loolu yëpp yéen a ngi ciy saafara ay nit. waaw loolu yëpp ñu ngi ci saafara ay nit ku ñëw dana la ñaanal ci yàlla incha allah. macha allah am na solo yal na yàlla xeeb doole. allahumma bu jógee ci loolu damay ñëw ci wàllum sport ma dugg ci làmb nag. jamono ji gis nañu làmb ji nu mu demee. làmb Modou Lo Ama Baldé taxaw ndax seet ngeen ci ne làmb jooju kan mooy daan lu dina am wala du am. làmb jooju am bi dafay jafe trop te bu amee itam ara làmb ji dana gaaw bu amee itam làmb ji dana gaaw. mais yaa ngi ñaanal ay mbër. waaw bu dee ci mbër yi moom képp koo xamante ne nii woo nga ñu mën nañu jëflante ak yow sax te du nekk loo xam ne dañu lay jox loo takk wala loo nan waaw maanaam ñu ñaanal ñëpp du ñu jox loo takk du ñu jox loo nan waaw bu ko defee li lay ñaan dañ koy def ci yow incha allah. ñu ba tey moom ci wàllu sport laay des muy làmb ñu gis yàggul dara lit ñu ko laay li ko dal taxawal làmb ñaari fan ñu josi ko këram. waaw loolu xam nga dafa am làmb yoo xam ne maanaam surtout nga nekk koo xamante ne daanaka li la indil problème bokk na ci làmb ci la bokk soo tëgg yenn làmb yi dafay jar sax nga ut koo xamante ne moom nga koy moom ngay nekk ci ginnaaw moom mu tëgg ko comme ni Aziz Ndiaye defoon ci bi muy wax Gaston pour mu tëggal ko dafay comme danga am dossier yoo xam ne dafa nekk instance ba léegi jugé guñ ko dafay bëri yoo xam ne danga koy moytu li ko dal nag loolu yàlla na ko yàlla teggil incha allah. ñu lay jox di daje xam naa ba beneen yoon kontaan nañ trop ci waxtaan bi looy tàggoo. waaw li ñuy tàggoo di ñaan yàlla wàcc jàmm ak Sénégal ak ci tawfeex xéwal ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ñi feebar nekk hôpital yàlla may leen wér ñu dellu seen sago ñi am njàqare yàlla teggil leen ko ñi faatu yàlla xare leen àjjana di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.